yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban. waaleykum wa rahmatullah. kon ni ñu ko baaxoo defee rek ñu sant suñu borom bu baax a baax bi ñu teewaloo weeru koor wi ñu fekke ko daaw mu bàyyi wàññi fi baren ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. kon ñu fas yéene wéyal ak yéen rek niñ ko daan àndee ak yéen ci naafilay ay bis bi te ñu koy balloo ci téereb sëriñ Suhaybu bu boobee di Xurratu Ayni. sëriñ bi dafa wax ni guddi gi njëkk ci weeru koor te incha allah mooy doon guddi tey mu ne ku ca julli fukki rakka bu ci ne mu jàng ca fatihatul kitab benn yoon, inna anzalnaahu ak alkaafiruuna ak al ixlaas lu ci ne yaari yoon muy da ngay jàng fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul xadri ba mu jeex yaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex yaari yoon, suratul ixlaas mooy qul huwallahu ahad ba mu jeex yaari yoon. nee na loolu ku ko def yàlla dana ko araamal ci sawara te bu ñaanee aajoom yàlla dana ko faj incha allah. yàlla nañ ko suñu borom man loo te ñu def ko ni mu ko bëggee te mu nangul ñu ko te làqal ñu ko fa yàq eggul bi barkati Cheikh Ahmad al Khadim wa salaatu wa salaam ala rasulillah.